xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. waaw mbokki Jàmmaarloo TV ñi nga am mbégte kontaante saa su ne nuñ koy faral di defee fii ci Jàmmaarloo TV di leen toppal làmb ak actualité di leen dugal ci gox-goxaat yi tey nag dama ni saraax ci biir banlieue bi mun naa ni yëmbal mun naa ni buun tali bu xonk Malika ak li ko wër yëpp xale bii la ñuy topp mu nekk mbër di ndaanaan di champion muy Bollé numéro 2 mu am bis bu mag nag muy bëre le 20 juillet fële ci arène nationale digganteem ak kii nu tuddati caatu Daouda Fall ah waaw moom la war a bëreel fële ca arène nationale ci combat bu mag bi dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu Tarkinda bi xale bi nag mbokk yi boo ko gisee xam ni ndaanaan la champion la boo xoolee mobilisation bi nekk fii rek ñëw taxaw juste ko ngir li nga xamante ni mooy émission bi kon dinaa la lépp lu muy wàcc arène nationale na koy mbokkam gën a jàppale waa yëmbal nañ ko bàyyi xel ndax bu fekkee mu neex bu bëree mu neex Bollé maa ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte kontaante naka julli gi ziar naa la. waaw delloo ziar di la loone maa ngi ni maa am jàmm maa ngi lay ziar. dégg naa ñeenti xar nga tabaskee. amiin loolu waaw ñu ngi ñaan yàlla loolu nag. mais mbëri nag bu ñuy tabas dañ jël benn bàyyi ñu dul mbër sax mën a jël gaan. toujours loolu waaye ginnaaw ba ma sant yàlla. ay sa teel mi ko rek waaw. di wax wa damira kuli arda tubri bi naa xaddu rasulina yàllaaw. dëgg la. di ñaan yàlla di ñaanal tamit ñëpp nga xam ne tey fekkee nañ julli bi ren yàlla nañ ko fekkee déwéni déwén. amiin waay. waaw di ñaanal suma yaay ak suma papa di leen ñaanal wér gu yaram. ndeysaan ba ñuy dund ba lekk sama njëriñ quoi. di ñaanal bépp yaay jàmbur. waaw di baalu gaay àq. di la baalu àq di baalu gaay ñëpp àq quoi. di ziar. fi ma la fekk fan la. fii sama gaale la. waaw. yaakaar naa buñ dee wax yëmbal tali bu xonk. ci la bokk. waaw yëmbal moom yaatu daanaka. yëkkatil micro bi. Buun Kër Massar Malika benn barak. waaw ba Fass Mbaaw xam nga. ba daanaka buun kay yëmbal moom yaatu. Allu Baay Ñaax waaw guy ga xam nga di ko di nuyu waa guy ga tamit. xam nga di nuyu champion waa yëmbal benn barak beeg yëpp. di ko teg suñu loxo grand général Malika. wàcce ko ci gaa yëpp. waaw bu ñu dee wax làmb tey ñu gis waa yëmbal marqué seen empreinte gis nañ fay champion yu bëree bëri ba ci buun moo xam ñoom Kirikou Diop de général Malika ñoom armée ak li ko wër yëpp tey par rapport ak yëmbal bi ñu daan gis 5 ans ci ginnaaw mais fi mu nekk nii da ngeen a buuxante ba bokk ci làmb secret bi lan la. non secret bi du lu déggoo rek yéenante te comme lu ñuy wax dañoo juddu ci làmb. juddu gox daanaka bu njëkk ba booy wax yëmbal doo xoox waxu làmb sax. waaw du daaw ñu bàyyi xel daan dégg xam nga ay football yu mel noonu. dëgg la mais làmb moo nekk culture boo xamante ne du ëmb waaye day xëy wasin quoi. dëgg la da ngay gis xale bu ci jug ànd ak mbër ba finalement moom sax foo muutu mun na lekk million yoo ci lekkul sax yow. làmb dafa bëri njaboot bëri li nekk ci ginnaaw. waaw mbete yëmbal xam nga booy ngi fi di góorgóorlu di entraîné tamit bi nga gis nga booy bu ñu génn li ñu génnee yëmbal. waaw mobilisation waaw booy bu la gën a ndaw rek bu demee yëmbal gaañ da ngay naan kii mbër bu mag la. waaw loolu tamit sant yàlla rek te naa xool mooy yàlla moo ne bu ngeen boolee xoolee rek mu ànd. dëgg la yaakaar naa loolu du hasard quoi. waaw jàmm la rek. ngay waaj le 20 juillet mu war a nekk sa ñaata combat. boobu bii mooy sama 6e combat. mu war a nekk sa 6e combat kon bëri nga 5 combat. waaw ñaata victoire. 5 victoire. 5 combat 5 victoire. waaw nga war a dugg ci sa 6e combat. mais nga jël xale boo xamante ni. danay Balla Gaye numéro 2 la. du xale mag la Daouda Fall numéro 2. su bëree mu neex su bàkkoo mu neex di xeex di bëre. lan moo tax feebar yi bari loolu nga dem jël Siteu mi nga xamante ni du gaaw wér ndax xale bi nee naa la ardo saa yu ñu yëgee ni dafa am combat lépp lu ñu doon indi ci wàllum koto ay micro-korop dañ koy yokk parce que toujours làmbam da ngay dem ardo. waaw mooy li may wax rek xam nga nee naa tey boo juddoo si perkaaru ay làmb juddu tamit si yaroo si ay champion. dëgg la am na yu bëri yoo xamante ne jarul sax ñu la koy jàngal. te mooy li may wax rek guerre gi man dama cee bokk comprendre nga. maanaam foo bi man dama ko mën. da ngaa mën foo bi. waaw dama mën foo bi. la ilaha illallah. xam na lu may wax. xam sa ban. ne si def ko. foo bi dama ko mën. te benn loolu sax dafa am benn moment boo xamante dama toog ma ne xaaral ma xam nga rek ma bàyyi affaire yi xaw a dox. ok wala ma xool mais damaa xool xam ne lii may bàyyi nii. yooyu di dem maa ko moom. am nga ci wàll. maa ko moom. ok amul wàll daa am loo ko moom yoo xam ne yaa ko moom. da nga koy jëlee. te da ngay ñëw jël ko. waaw booy ne boo la jugal yëngal. la ilaha illallah. waaw ma jug yëngal. waaw ma jug gëlëm booy yëngal. waaw. mais est-ce que Bollé fi nga yëngalee tamit baax na géejawaay nga dugg de.
waaw mooy li may wax rek Géejawaay mbëri yi ngi fay bëri di daan ñi lañ daan. waaw mbëri ñu ngi fay génn di bëri di daanu ñuy bëri di daan. mais est-ce que ki nga doon bëreel ak Daouda Fall numéro 2 benn la. lépp mun naa ne làmb la rek mooy waajaay bi comme li may wax chaque fois yow yaay xam li ngay fekk biir géew ba. dëgg la. li ngay daj coono yi ngay daj ak li nga war a génn. loolu sa personnel man ak moom la quoi. yaa ak moom la. waaye l'essentiel am na làmb. am na combat. am na combat de yow nag amoo combat. non am naa làmb waaye mais moom am na làmb. Daouda Fall nga combat bi. mais boole xale bi c'est que xam nga Daouda Fall dafa nekk mbër moo xam dafa mën défendre ngemb. saa bu la jàppee ci kanamu weng day def rotation wéyal te bu la wéyalee day fël ca loxo jaar sa pokotaan est-ce que loolu yaa ngi ci bàyyi xel te yow gars yi li lay jiyee mooy da ngaa bëgg bëri spectacle da ngay war a daan sax mbër ma dafa spectacle di garaaw. bii mooy biri sili bi. dégg nga combat bi dañuy wàcc rek dóor. biris. booy dañuy wàcc fii lañ koy jëlee caw. ci ginnaaw nga koy jëlee. dañoo mën li ñuy def mooy li ma wax da fooy dama ko dàq. ay na bis bi at bi soufflé ci lay xam maa dàq foo bi. hey bool la numéro 2. non sérieux dama mun foo bi. billaay wallaay tallaa. Ela xam na lu may wax. dama mun foo bi. kan xam na li nga wax. booy Ela xam na lu may wax. Ela mooy kan. nañ si def ko. waaw après ñëpp ñu ñëw indien yëpp di leen génn ak Nimza yi. incha allah mais ngay bëri bis boo xam ni ku nekk boo soñoon bëri ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu war a bëre grand combat bi ampleur combat ak dayo bi est-ce que mos nga bëre combat bu am enjeu bu toll nii. waaw ñun moom mooy li may wax bis yëpp bis lañ ko jàppee rek. parce que daanu la daan la même boo bëree bisu lundi sax boo daanoo mbër bi leen daan la ñuy wax quoi. boo daanee mbër bi moo daan la ñuy wax. Balla Gaye fu mu nekk ak ay Siteu yi ñaan nañ yàlla ñun. passé foofu sax quoi dëgg la waaw mais ñoom suñu référence leen bëri sañu bis nag day nekk loo xamante ne waaw lu ampleur la quoi comme nit ñi dinañ la bàyyi xel affaire yooyu daal waaw mais jàpp naa ne man bàyyi ma xel sax Balla Gaye si biir Siteu wala Siteu man jàpp naa daal fa laa war a bëreel bis bi daal diisul ci yow non diisul ci man parce que danaa jàpp ne bu ñu suuflee maag moom ñoo fay jaayante Balla Gaye du ñëw Siteu du ñëw waaw lu ñu des man maa koy sa bis la daal yow ak moom mais lan ngay wax sa adversaire tey boo jàkkaarloo nag moom adversaire lu ma koy wax mooy yëgatil micro bi lu ma koy wax yëgatil rek baax na waaw. micro bi diis. non da ngaa chargé. xam naa samay ngay def na gauche droite une deux esquisse. léegi maanaam moom daal lu ma koy wax mooy grand frère nga. grand frère. waaw muy xale bu ndaw nga de grand frère. damay ñaan yàlla may ma ndam ci kaw paa bi comprendre nga yow daal may ñaan nga ñëw soo ñëwee dinaa def naa fi nag commande naa la ay sijaada ak affaire yooyu noonu. incha allah kurus naa la ko jox bu ma feree fere ñaanal ma rek ma continuer quoi. yow xale ngay bëral de. man xale yow boole ki ngay bëral ju doogul de. sëñ Bamba paa la. di nga xeeb xal mu lakk sa daay de. non sérieux. bilaay walaay. mais dama bëgg amateur li ñuy xaar ci yow ndax gis nañ say combat day neex bu at bi sifflé lan lañ mën a xaar sa digganteeg moom dama bëgg yëkkati micro bi li ngay wax sa adversaire dégg ko parce que bu ma jugee ci yow damay dem ci moom sa combat day neex da ngay xeex da ngay bëri est-ce que mën nañ ko xaar sa digganteeg caatu Daouda Fall numéro 2 di mooy. non guerre moom booy dem doo wax loo yóbbaale. man mooy lu may wax rek. làmb moom. micro. waaw làmb moom ak chaque fois nu yow li ngay yóbbu sax jàpp des fois bu nga ko bañ a fekk. mais lan la amateur yi mën a xaar tamit. ma daan ko ñibbi. nga daan ko. waaw est-ce que mën nañ ci xaar xeex ba pare ngeen door a bëri. moom lu mu bëgg rek. lu mu bëgg rek. samp jaaga waaw lu mu bëgg mais rek adversaire bi dina nangoo samp jaaga. déggoo ma de xam nga ma wax benn wax dama ne dama toog bàyyi gars yi doxal. man a xaaral ma bàyyi leen loolu ñu yóbbu. mais booy ñëw booy jugal gësam boo yëmbal doomu yëmbal yi yëngal. la ilaha illallah. maanaam dafa am lu bëri loo xamante ne nii ci kanam lay leer instant du leer. nu ma ko fi wax. waaye ci kàttanu yàlla. la 20. hey le 20 juillet le 19 heures. boole numéro 2. di nga ma woowaat yow. Daouda Fall numéro 2. incha allah Nimza yi ñooy ñëw. léegi lan ngay wax waa Yëmbal waa Boune Kër Massar ak li ko wër yëpp ñu wàcc journée boobu ndax tamit journée la boo xam ne ñu ngi ciy xaar sa mobilisation. waaw mooy li may wax rek xam nga ñun dañoo judd fii yaroo fi comprendre nga am seeg ñi am di jàmbeeg ñëpp ak chaque fois sax mun naa ne lii lu ko umb sax booyi la. mais ñun am nañ leneen loo xamante ne sax du woon làmb comprendre nga. dëgg la waaye kon booy njor sax ñu leen woo ñoom xam ne baa leen war. waaw di ñaan yàlla may ñu ndam di ñaan yàlla ñu fekkee bus bi yàlla motali lépp quoi. waaw loolu laa ñaan di ñaan yàlla ndam ci kaw paa bi quoi. incha allah. lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation Yëmbal. waaw comme noonu rek yëmbal yaatu yow xam nga yëmbal mooy lu may wax rek yow xam nga yëmbal yaatu. am na lépp. waaw am na lépp. yëmbal dëkk la am na yamba am na sàngara ak boole. am na boole léegi balaa ñuy ñëw ci dernière ci li mënut a ñàkk mooy daf ci am say frères yoo xamante dañoo nekk biir yëmbal buun mun nañu wax Ada Fass Junior. mun nañ tudd tamit ki nga xamante mooy Bébétal Fass. bokk ci révélation wu làmb doon marqué drapeau yëmbal suñu borom teg leen natt boo xamante ni ñu ngi ñaan yàlla ñu génne leen fi ñu nekk parce que ay xale lañ. say morom lañ
yéen a doon àndandoo ci làmb tey lan ngay mën a wax ci loolu message boobu à travers jàmmaarloo loolu lu ma si wax sax loolu dama si gën a sawar dama si gën a am sawarte pour wax ci parce que ñaar ñooñu nga wax yëpp samay boy leen dëgg la Boy Arafat sama fils la sama lonko la ba pare jox ma cër Talfa tamit waxi noonu yàlla xam ne booy maguñu booy bëriwul ay xale lañ lu leen magee sa mag ne leen sax lu bëri dëgg la ay tout tànk la xam nga mooy li ma wax lamb dafa bëri ay affaires yu si ne des fois yow da ngay bëre sax am ku toj fële ñëw ñu ne mbër bi naa nga fekk sax xamoo ko dëgg la comprendre nga te buñ ko xoolee ci jamonoy Siteu jamonoy Bathie ñu xam ne lamb ak juri bi ñoo ànd waaw di ñaan tamit le juge di ñaan tamit état ñu wàññi leen pen daan bi waaw ñu wàññi ko bu baax a baax a baax ay xale leen seen yaay ak seen papa bari na loolu waay waaw ba pare booy soxla si ñoom tamit xam nga ñu nekk ay avenir micro voilà ñu nekk ay avenir nekk ay ñaari booy yoo xamante ne yàlla moo leen def lamb def leen mbër comprendre nga nañ leen jégal wàññi leen kii bi comprendre nga am nañ ay frère am nañ ay kilifa bu yàlla defee bu ñu ñëwee incha allah leneen lu nga xam ne moom bëgg nañ ko ci ñoom dinañ ko gën a gérer incha allah waaw loolu daal laa leen ñaanal quoi en tout cas dafay nekk lu am solo Ada Fass suñu rakk la ak ki nga xam ne mooy Bébé Talfa ay xale lañ bi ñuy dugg ci làmb daanaka bokk naa ci ñi leen dalal di déggante ñu Ada Fass ànd nañ man ak moom ba jandeer ñu demoon fa def benn émission ba waa jandeer bëggoon ko jox combat yaakaar naa ba ni ñu koy jàpp sax ñu ngi woon avance promoteur war a bëre waaye jaam bi ak pexeem yàlla ak dogalam ay xale lañ nañ leen gën a jàppale wàññi pen bi bu baax dama naan ñetti fan sax dafa ëpp foofu waxuma laaj ñetti at te avenir u làmb lañ mais ci biir loolu ñan ngay woo ci sa combat ñu war la mën a jàppale parce que boo nekkee xale di mobiliser laaj na jàppale ci côté tiset ci côté ay ticket ci côté ay car ci côté mobilisation waxuma la sax sa combat bii nga jëm mais tey boo xoolee say morom ñu su bari tey ñi ngi bëree grand combat ñi di bëree spécial te loolu waa yëmbal ak buun ñu ngi koy xaar ci yow mais lan ngay wax ci ñi la war a jàppale bu baax waaw di woo commune yëmbal bi yëpp comme li ma ko waxee rek Kër Massar buun xam nga Malika benn baraak bàyyi ma kenn waaw di woo tamit xam nga suñu maire bi di woo tamit sama grand moom bu maa ngi koy woo di woo Assane borom Italie koy woo si combat bi comprendre nga laaj ngeen borom Espagne maa ngi lay woo Aada Thiam borom Brésil maa ngi lay woo xam nga di nuyu sama grand moom bu tamit di ko woo si combat bi naan soxla naa si bu baax a baax yaa may dégg di woo tamit sama grand laay comprendre nga di woo sama maam Diarra Fam bu gën a ray sama yaay booy la mais maa ngi lay woo waaw maa ngi lay woo si combat bi ok léegi noonu man soxlawu ma dara man nañ ma jàppaleel booy ñoom ñëpp ñu dem stade comprendre nga jënd may ticket booy dem lambu ja incha allahu rabi la vingt ñu gérer li war a gérer parce que kii mooy loolu champion nga mais du yow quoi parce que lamb dafa am leneen lu ci bëgg lu dul loolu noonu man daal lu ma lay ñaan boo ñëwee ñëwal bàyyi bu ñu ne période nag tàmm nga bu ñu ne xaas nga naan sama loxo bay métt ak yooyu defoon nga ko daf ko mën a def ayda waaw bii fajal sa loxo bi boo ñëwee ñu bëre comprendre nga sama loxo mooy métt waaw dañuy mais loxom bu dee métt du wax loxom day métt ay kii la rek waaye l'essentiel fajal sa baaraam incha allah mais mbayaarkat yi géej waaye dañoo taxaw pour sa diggante ak sa adversaire am na ñu ne teg nañ 1,5 million est-ce que waa yëmbal pare nañ pour yëkkati seen xaalis xobbet pour mbayaar man pare ngeen pour mbayaar ak waa géej waay waa léegi man teg moom ay millions la teg man tegal naa ko tung mu ngi nii voilà teg naa ko kii léegi moom bu ma daanee yóbbu booy bi bu daanee yóbbu booy bi parce que boobu daana yóbbu kii booy teg arrêté yi nekk géejawaay yëpp dañoo taxaw pour jaay seeni moto ñii jaay seeni fas pour bëgg a teg sa combat sa diggante sa adversaire mais man dama ne leen loolu yaakaaruma ni waa yëmbal dinañ ko def parce que est-ce que compétence bi nekk ci géejawaay am na fi non xam nga tey sax ñoom bu ñu tegee foofu affaire bi xëy xaalis foofu noonu xam nga looy teg xaalis sax mooy lu diire danaan noonu am nga ci yaakaar incha allahu rek duñu yàgg si kàttanu yàlla la ilaha illallah bu soobee yàlla suñu borom wax baaxut mais duñu yàgg Ada Fass numéro 2 te billaay wala ay millions daa métti bon leen numéro 2 ko foofu doo leen fa yàgg seen million téeleen seen million mais li ma jaaxal yow da nga yombal combat bi quoi ngay yombulu ma ko champion la la ilaha illallah daa xam li ne ci moom non champion la mais xamul li ne ci kële moom laax moom Daouda Fall numéro 2 champion la gis naa benn vidéo nag muy circulé muy contact ak caatu Daouda Fall moom la waaw muy contact ak Youssou Ndour moom la muy contact ak ay champion yi nekk biir géej waay ñun ñu ngi fi dara mu ngi fi dara mu ngi fi boo jaxaw mu ngi fi jëb doo mu ngi fi kii ko ngi fi cargo mu ngi fi la ilaha illallah booy prince ngi fi numéro 2 yàlla bi la zéro ngi fi waaw mais boole ngi fi la ilaha illallah bu ñëwee man seul ma baatare leen ñoom ñëpp ba Serigne Touba Mbacke man seul ma baatare leen ñoom ñëpp waaw nit ñëpp yow indil ñëpp bu bàyyi kenn yow lépp loo yaakaar indi ko ndeysaan waaw mais nag maa ngi ñaan yàlla ndam sa kaw sama grand nga borom baax la ba mu taxee ba léegi nag waxuma lu ñaaw xam nga interdit sax daanaka maa ko def moom defu ko quoi mais du la wax lu ñaaw parce que lam lay dencal sa biir géej ba moo gën a garaaw waaw moo ma jeekoo rek ma rey gerte yi rëjjante yéen ñaar arène nationale jeekoo rek bu ma baal bu ma rey nag bu ma la jeekoo du ma la rey sa put bi laa yóbbu l'essentiel daal maa ngi ñaan yàlla xam nga di ñaan talaf fekkee di ñaan
ñaan yàlla ndam ci kawam quoi incha allah. ndeysaan loolu laay ñaan quoi. en tout cas mi ngi noonu mbokki Jàmmaarloo TV ni lañ def tey dugg fi nga xamante ni mooy biir yëmbal ñëw jël si Bollé numéro 2 di xale di ndaanaan di champion di xeex di bëri di mobiliser xale yi nag dañ koo bëgg na ko autorité yëmbal buun gën a bàyyi xel jàppale ko parce que nee naa la mbër li koy gën a motiver muy gën a mën a doon jàmbaar gën a mën a doon champion dafay nekk ci kaw mu gis ñu koy jàppale ndax xale yi dinañ la jàppale waaye fukk yeeg juróom day day metti ci ñoom mu génn mais faaw ñuy ñëw di jàppale seen i doomu dëkk ndax nit kenn du ko lekk kenn du ko naan njariñ képp lañ koy doyee kon mbër dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax nee naa la làmb ji daanaka des na desul ndax juillet li ci des bëreetul ngay bëre ci bis bu mag dafa laaj concentré wu laaj entraînement ndax tey ngay boot drapeau dëkk ku wax yëmbal wax nekkatul dëkk bu ndaw moo jur Kër Massar moo jur Tivaouane Peulh moo jur Jaxaay ak li ko wër yëpp tey ko drapeau bi ngay porté dafa nekk drapeau bu 10 ndax tey ku mel ni ñoom Diop de général bu Malika Bulldozer moom lañ porté tey ba yegg si fii te yow ñaan nga yàlla ba yegg si foofu ñu nekk wala nga dem fu ko raw kon ñu bàyyi la nga tàggatoo woo say mbokk ndax xam naa ne fi mu ne xar bi dégg naa dalaa mbëkk ndax dégg naa camion si ngom nga fi wàccee pour di ko yëy rek mu mën a wàcc nee na sama micro bee 10 waaw mooy li may wax rek di woo gars yi tamit comme li may wax rek di woowaat yëmbal bi yëpp Malika Kër Massar Bedd Fass Boune comprendre nga ñaakorop xam nga di woo waa Apis Ousmane waa Guy ga tamit maa la ñu woo xam nga di woo kii di ñaanal tamit mbëri yu fi am combat yëpp gannaaw Malika Aliou Fatfat sama lonko xam nga Aliou Fatfat waaw maa nga njëkk a dékk micro ci làmb Aliou Fatfat waaw gis nga sama waay la kii ku xam nga ñoom ñëpp yàlla may leen dam may ma ko comprendre nga di ñaanal tamit gars yi amul combat yàlla may leen làmb may leen dam quoi di woo waa yëmbal bi yëpp comprendre di waay Jina Mbay Bébé Fatfat maa ngi koy woo xam nga di woo tamit sama grand sama xarit sama lonko laat ngeer kooku day sonn ci man ay Assane Bo Mbaye bu Italie maa ngi koy woo tamit Aada Thiam xam nga di woo sama yaay ñam Mame Diarra Fam yow xam nga kenn du la wax waaw yow xam nga lépp yow ay borom laa la sos nga jëndal ma ko booy dem lamb ja waaw nit ku mën social nit ku baax lamb ñu soxla la quoi jigéen jàmbaar la waaw lamb ñu soxla comprendre nga ñun dara góndiwuñu yëmbal moo ñu góndi comprendre nga yëmbal leen dëkk deret yëmbal la ñuy dawal comprendre nga voilà drapeau bi la ñuy yóbbu di woo ñëpp di ziar ñëpp di la béggee yooyu di nuyu sa caméraman bi yëpp maa ngi lay ziar mais message bi ngay lancé Diop Do dafa am combat boo xam ne combat soog la digganteem ak Tapha Mbeur yaakaar naa ni yéen ñëpp yéen a ngi ci nekk ci wàccaay bi une minute rek pour man ak yow parce que combat boobu ñu bëri dañ na tamit Diop Do amul ci sens lan mooy problème mu Parcelles tamit ak yëmbal ndax bu ñu xoolee seen tanoor yëpp am nañ combat biir Parcelles muy Bulldozer muy général Malika muy armée muy Diop Do ñoo ñëpp am ay adversaire biir Parcelles loolu ban message tamit nga ciy jàllale bu baax a baax ndax ay combat capital lañ jël te yëmbal dafa soxla lamb yooyu. waaw xam nga tey lamb mooy demee noonu lamb des fois day jékki saa yi day tuxu. ba doon xool jamono bee ci ginnaaw Pikine la woon ak Parcelles. waaw mais lamb noonu la day dem ba finalement après da doon yëmbal nekk yëmbal ak géejawaay. yëmbal ak Parcelles comme lamb day tuxu quoi. yëmbal ak Pikine. Pikine comme noonu daal. mais daal lu si waaye. yëkkatil mi ko rek yàlla na waa yëmbal daan daal. waaw loolu daal laa ñaanal ñoom ñëpp yàlla may leen dem seen combat muy buuba ak yëkkati sa micro waaw buuba général buuba gis nga moom Mbacke Faye war a bëre ak armée yaakaar naa armée waaw Talfa affaire yooyu noonu ñoom daal yàlla na waa yëmbal daan daal Bulldozer Dame Sène Bulldozer Dame Sène xam nga ñoom yàlla na suñu borom may général Malika Goro Sok waaw yow it mooy loolu yow kenn du la wax comprendre nga di woo ñëpp daal di la ziar baax dinaan kontaan na yow it mooy loolu boole mi ngi noonu comprendre nga ayca jërëjëf mi ngi noonu Jàmmaarloo TV booleel tey lañ ñëwoon seet si di xale di ndaanaan di champion ñu jox leen rendez-vous ba le 20 juillet fi nga xamante ni mooy arène nationale jox ko mu sànni ñaari baat rek ñaari baat mënut a ñàkk adversaire u Jamteeli loo ciy dolli ci waa dëkk bi ñu gën a jàppale seen doomu dëkk yi rek. waaw maa leen di sant gaay yëpp ñoom yëpp ku nekk si tur ak si sant maa leen di nuyu bu baax ci sama boy la man mi toog nii. yàgg naa man depuis 2010 maa ngi si bëri depuis 2010 maa ngi si bëri Parcelles laa nekkoon mais dama taxu fii kon ancien gloire laa yàgg naa si bëri ancien gloire nga waaw yaa daanu mel ni yaa daan yaa ngi dégg léegi nag moom gis naa si moom qualité yaa ngi gis parce que gis naa muy contact gis naa si moom bëri xam naa ne moom bu dee bëri la moom mën na ko am na doole te mbër boo ko jox rek mën na si góorgóorlu ba génn ci moom loolu xel daal dal na ci moom sama xel daal na ci moom daal wax dëgg yàlla moom kii moom gis naa booy elaa ngi nii
suñu boy la yaa ngi dëgg xam nga waaw gars yi yëpp ñu ngi woo gars yëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi xam nga jàppale suñu mbër bi ndax koñ bi daa war a am dëgg la mbër bu génn champion bu génn champion yi am pagaay ñu ngi fii mais ñu ngi leen di ñaan léegi yow mbayaarkat yi nekk Géejawaay luñu loo pare nga pour teg ak non pare nañu ñun pare nañu gars yi moom bu ñëwee rek yaa ma gën a xam gars yi bu ñëwee yaa ma gën a xam booy moom mën nañ bëri moom waaw ñu mën nañ bëri bu baax a baax a baax kontaan naa ci yow kontaan naa ci yow dolu ma loo bañ mu ñëw bu ko jàpp bi yow diriyanke nga kenn du la wax voilà nga di diriyanke la moom jeeg la nga may nii bari Serigne Touba di entraîné di mascara lu bañ mu ñëw bu ko jàpp kontaan nañ ci yow merci beaucoup Aïcha mi ngi noonu Aïcha merci beaucoup rendez-vous ba la fe jërëjëf waaw merci beaucoup kon rendez-vous ba la fe inshallah di woo Fallou Fata waaw woo bu ginnaaw raay waaw maa ngi lay woo Fallou xam nga di woo ki nga xam ne tamit moom mooy Boxar di woo ay Ousmane Ballo Moodu xam nga bàyyi ma kenn quoi di woo Ousmane Ballo Moodu ñooñu samay mag leen daanaka ñoo bokk ndey ak baay di woo sama yaay Faa bu ginnaaw raay xam naa di woo waa ginnaaw raay tamit di woo waa Pikine bi yëpp tamit comprendre nga di ñaanal gaa yëpp jàmm di la ziar jërëjëf waa jaajëf Aïcha mi ngi noonu Jàmmaarloo TV rendez-vous le 20 juillet arène nationale Bolle numéro 2 Daouda Fall numéro 2 jërë ngeen jëf merci beaucoup. ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw